asalaamaaleykum leen ak jàmm. Pape Alé Niang journaliste bi nag ginnaaw bu ñu ko tëjee si kaso bi mu daal di fay feebar bu metti bañ daat koy génnee yóbbu ko hôpital doon ko faj moom Pape Alé Niang ay mbiram ma ngay gën a doy waar. moom Pape Alé Niang jamono ji nag ña nga ko rawale fële sa clinique ngir nag feebar boo xam ne daal mooy problème cardiovasculaire mu nekk mbir mu doy waar ñu koy ñaanal nag mu daal di wér ak jàmm moom Pape Alé Niang ba delluwaat si ay yitteem. beneen xibaar nag kii di Khalifa Sall ginnaaw bu ko waa Yewwi Askan Wi dàqee si coalition boobu nag moom nag génn na dar si àddu di wax que ne nag génnul benn yoon si Yewwi Askan Wi moom ba léegi mu ngi si biir Yewwi Askan Wi moom Khalifa Sall mu nga xam ne sax que ne nag li tax ñu dàq ko nag li tax ñu wax ne dañ ko dàq loolu bu amaatoon day demaat wuy ji kii di président Macky Sall comme dialogue bi nga xam ne moom la woote woon mu wuy ji ko moom Khalifa Sall moo xamal lu ni mel ne ba tey jii nii ñuy wax ak yéen moom mu ngi si biir Yewwi Askan Wi.